leen ak jàmm mbokk internetu InfoActu Buzz moom njiitu réew bi di Pastef Ousmane Sonko waaye balaa boobu ñu leen di fàttali ngeen wéy di abonné te activer cloche de notification bi fii ci InfoActu Buzz mooy tax bépp vidéo buy jaar fii rek ngeen mën a bokk ci ñi koy njëkk jot ñoom mbokki parti bii di Ousmane Sonko ay militant am ak sympathisant am waaye itam ñuy xamle ni moom kii di Ousmane Sonko tey ñoom dinañ amal benn marche tudde ko marche de la liberté tey jii di àllarba yemoo ak fanweeri fan ak benn ci weeru mai atum 2023 ci bu 3h ci ngoon jotee maanaam 15h ñuy xam ne daal dina amal benn marche dem jëli ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ngir mu dem ci dialogue bi nga xamante ni ñii di F24 dañ ko war a amal ni ki tey jii muy tombe ak dialogue bi nga xamante ni kii di président Macky Sall woote na ko tudde ko dialogue politique wala dialogue national boo xamante ni niñ ko waxee yenn ci opposition bi ak société civile ñoom ñoo koy amal bokk ci parti bi di parti démocratie bu Sénégal ak ñi nga xamante ni mooy taxawu Sénégal bu Khalifa Sall waaye nag Pastef ñooy xamle daal seen marche bi ñu ngi ko tudde marche de la liberté tudde ànd jëli Sonko dem dialogue du peuple muy dialogue du peuple boobu nga xamante ni war naa am niki tey jii ci ngoon ñuy xamle ni daal dina dem jëli Ousmane Sonko ngir dagg li nga xamante ni mooy barricade bi nga xamante ni moom la takk der yi daal di barricade foofee ca kër Ousmane Sonko ñuy xam ne daal lieu de départ bi point de départ bi mu ngi nekk Liberté 6 fa lañ war a départ waaye arrivé cité kër góor gi kër Ousmane Sonko ngir dakkal li nga xamante ni mooy résidence surveillée bi nga xamante ni ñii di takk der yi force de l'ordre yu réewum Sénégal teg noonu ko ci Ousmane Sonko lu mat ñaari fan ñoom daal nee nañ loolee tey jii ci ngoon lay dakk ñu ci woo nee nañ képp ñoom Pastef ak seeni militant ak seeni sympathisant ngir loole dog tey wéy leen di abonné ci InfoActu Buzz ngir ngeen man di jot bépp xibaar bu fi bàyyi ko